coowal maanaam xaalis bi ñu wax naan ñii ne 108 millions la ñii ne 112 millions mu ngi def coow ci biir mu ngi coow la mu ngay wéy ci biir Pastef ginnaaw bi nga xamante ne nii Mollah Morgun mu ngi attaqué nit ñi di wax ne xaalis bi ni ñu ko séddoo waruñ ko woon séddoo am ñeneen ñu ne tonnet ku ci mel ne moomoo doomu dëkk bi nee na amul benn koppar boo xamante ne génneegum nañ ko pour war ko mun a séddoo ñu dégg aussi Azoura Fall moom it def vidéo wax ne koppar yi liñ ciy wax yëpp amul lenn loo xam ne lu am la Diop Taïf yàgg na di ko wax ne moom jox nañ mos nga moom muy xamle ne amul benn koppar boo xamante ne mos na ñu wax ne est-ce que coowal xaalis bi du dem ba jur du xaw a yàq tuuti crédibilité Pastef c'est vrai que tey jii ki ko jiite ku jub la ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy incarné Pastef li kilifa yi liñ gisagum mooy njub ci ñoom mais est-ce que militants yi coowal xaalis bi liñ ciy génne ay vidéo di wax kenn ku ci nekk est-ce que du am tuuti benn du écorné image u Pastef ndax journaliste bi di Babacar Fall daal dina yëkkati ay kaddu wax ne musuloon xalaat ne Pastef dinañ séddoo xaalisu askan wi parce que xaalis ba mu ñuy séddoo xaalisu askan wi léegi am na wala amul est-ce que jaaduwu doon tey jii les responsables de Pastef wax ak ndaw ñi surtout les ex-détenus politiques wax leen ñu bàyyi vidéo yi ñuy def ba ñu waxtaan wala sax mu am benn voix autorisée boo xam ne mën na wax ci koppar yi ni mu demee parce que ñu ngi ciy indexé ay kilifa ci biir Pastef te la sabab loolu yëpp mooy vidéo Diop Taïf bu njëkk ba gannaaw ba mu waxee moomoo tontu ko ne amul dara lu am génn kaamil sax waat ci Azoura Fall gis nañ ko mu yëkkati ay kaddu dal ci kaw Mollah Morgun dal ci kaw Diop Taïf ne nañ bàyyi débat bi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati c'est vrai débat boobu ñu bëri sénégalais yi bëri gis nañ ne teel na lool pour ñu di ko yëkkati di ko wax parce que mën na dem ba écorner image u Pastef